asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziyaara avant may dugg ci secret bi dafa am lu ma bëgg a informer leen ko daal mooy ñi nga xam ne si nii surtout démb vidéo bu ma dugal am ñu may commentaire wala ñu may yónnee message sax di am audace su naan ma waroo boo xamee ne daal waroo joxe secret yëpp ba mu jeex jaru nga koy joxe ma xam naa ne ñooñ di wax ñëpp. mooy ñi nga xamante ne ni ay personnes mal intentionnées ñi nga xamante ne ni ay defkati ñaawteef wala duñ def lu jub ndaxte man samay biir vidéo damay wax lu leer nañ dama naa leen am na yoo xamante ne nii de kenn du ko joxe yàlla mu ñu sàkk sax joxuñu lépp dégg nga te nit ki doo jël ay arme di ko jox ay nit ñoo xamante ne ni tey mën nañ ko xeexee wala mën nañ si def na ko sudul noonu nit ñi mën nañ fee nekk di def na ko sudul noonu jabari jàmbur ndaxte ñeme nañ ko mën nañ fee nekk jël koo xam ne ab innocente la koo xamante ni yoonam nekk ci njëram def ko loo xamante ni dettu na xelam am luñ ko def loo bàkkaar bi mën bu ñëwee ñun duñ ci mucc am na yoo xamante ni ma du ma ko fooyee mën naa leen nag xamal mën naa leen yëgal ne leen lii kat ma def benn introduction ne leen lii kat moom lu baax la nii waaye nag dafa dangereux ndaxte damay bañ ba dama leen ne dafa dangereux dégg nga dangereux bi mu dangereux ak gaaw gi mu gaaw nga xam ne mën nga koo def mu répondre léegi nekku na da nga koy jël di ko joxe publiquement nit ñi di si def na ko sudul noonu àddina bi noonu la yàgg tëddee am na si yoo xamante ni kenn du ko joxe publiquement man li ma mën si yéen dama koy def li nga xam ne mën naa leen koo jox leen ko nga mën koo def man see jëriñu te du lore dama koy def ak yéen cherché wu ma pour ku may jox wala ku ma joxut wala pour di woo nit ñi pour ñu mën maa jox xaalis wala pour ñu mën maa woo daal di ko taxaw ba ne man nekkuma sëriñ jeexal na wax te ñi may woo ñu si gën a bëri ñëpp ñu si gën a bëri ku ma waxi soxlaam du ma la taxaw naa la jox ma lii fay ma lii seetal la nga teg suñu loxo rek ñu seetlu li si mën a defal ñu defal la ko dañuy xool suñu diggante suñu borom xool suñu diggante ëllëg dégg nga ak ku mënti doon fii nii di ma déglu am na ñoo xam ne nag ñu ngi may tàng sama xol si commentaire yi wala ñu may envoyé message wala ñu may woo di ma ay wax yoo xamante ne nii wallaahi lazim yàlla xam na ne am na ay nit ñoo xam ne kenn du leen laal kenn du leen tooñ même buñ ñaanu yàlla sax wala teewuñ seen kurus def parce que koo xam ne day yëngatu si kurus wala koo xamante ni day foo ko fekk mi ngi def ay riyaada def leen attention bu baax a baax man nekk mu fi pour lu leen neex man lu neex yàlla lay xool ak li ma mën a def dimbalante ko ak yéen si lu baax nekkuma fi pour que di def dara ngeen may tagg wala ngeen may wax lu ma neex alors que lu may def baaxut wala maa ngi lor ay yeneen nit ci suuf bëgguma loolu li may def nag sama kim kàttan maa ngi koy def yàlla moom mi ngi tim mi ngi xam man sax képp ku ma envoyé message wala nga woo ma dama naa la ndax def nga secret yi ma joxe si YouTube bi foofu lay commencé yow ba pare boo ne ma mënoo ko wala nangam ma xool naka laay dimbalante ay yéen ndaxte arnaque yeeg naxaate yeeg yooyu fexe na ma dimbalante ay yéen ba pare itam ñaan yàlla moo koy nangu dégg nga yàlla moo koy nangu ñun dañ koy jaarale suñu biir rek ndaxte man laaskuru naas laaskuru laa ku gërëmu nit doo gërëm yàlla nag moo yor lu mujj li moom la kon nag ñun dañuy wakkilo si moom rek di leen wax ne nag am na yoo xamante ni nii man duma ko mën a permettre buy continuer nag am na fi muy toll dinaa xam naka laay doxalee ak ñooñoo nga xamante ni ñu ngi fi di xaar dara lu dul rek nga joxe ay secret ñu dem def si ay ñaawteef avec man du jàll nit daf may woo sax ne ma mën naa la fay nangam bu nga defal ma li ma ne ko defalu ma la ko am na ñu may déglu xam ne li may wax xam naa ñoo ñëwal bi di ko ñëwaat fii di jéem a def ay commentaire wala di ma jéem a envoyé message wala yu demee noonu baax na loolu entre parenthèse la woon lii nii ma leen di fas yéene jox tey muy boo bëggee sa jëkkër wala sa jabar seen diggante neex wala nga bëgg am bayre bu yaatu mën ngeen def lii maanaam ni ngeen koy defee mooy da ngeen di jël ñaari aay yi muy juy na moo nekk si kaw noonu juy na li naas yi ñëpp xam nañ ko ak alam nasra juy na li naas yi da nga koy bind 114 alam nasra lak sara nga bind ko 114 su ko defee da ngay dem am saafara si boo amee kii bi nga am saafara bi maanaam ndox mi nga def ko siwo bu mag su ko defee après chaque jour boo xëyee balaa ngay si sangu da ngay tim saafara suuf noonu nga ñaan si sa diggante yaag nit koo ngay bëgganteel wala sa diggante yaag waajur ngay bëgganteel moo xam sa jëkkër wala sa jabar wala ko mënti doon nga def seen ñaan seen diggante su ko defee incha allahu rabbi nga jël loolu di ko sangu pendant 14 jours bu ko defee incha allahu rabbi mbégte ak bànneex ak mbëggeel dina am seen diggante mu gën a yokk incha allah kon tey fii laay yem dina jox di daje ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.